amoon bu bare mu indi ay yàqu-yàqu ay bakkan faatu si may tàmbali si di jaale ñi nga xam ni suñu borom moom na leen di jaale seeni mbokk ndax yàlla xare leen àjjana. àdduna nag dafa ànd ak lu mel nii ndax d'abord ndox moo indi jafe-jafe yi te ndox it ñun moom lañu doon ñaan ngir yàlla may ñu nawet bu barke waaye léeg-léeg bu ndox baree mën na indi ay gàllankoor yooyu nag dañu koy nangu en tant que ay way gëm waaye surtout war nañ ci jàngat li nga xam ne mooy taxawaay ak matuwaay yi nguur gi war a jël waaye aussi taxawaay ak matuwaay yi population bi seen bopp war a jël ngir seeni dëkkuwaay ngir itam ku nekk ci ñun lépp luy wareefam mu doxal ko. kon mel na nu bi mbir mi xewee Sénégal wane nañu ne réew mi ñépp bokk te itam jàmm ak solidarité ak dimbalante bi feeñ ci jafe-jafe yi tax na lu tiis bi metti metti war nañu santaat suñu borom xam ne Sénégal réewu teranga la réewu jàmm la réewu diine la yooyu nag taxawaay yooyu ñu gis muy taxawaay yu am solo d'abord commencé par gouvernement bi nga xam ne Abdoul Mbaye moo ko jiite ma rafetlu ko lool ndax bi mu amee ba léegi maa ngi jokkoo ak ñoom ak gouvernement bi yëpp ministre yëpp yi nga xam ni seen taxawaay gis naa ko ak seeni service maa ngi leen di gërëm ci taxawaay yooyu waaye li ma bëgg a rafetlu surtout mooy mbaax gi nga xam ne feeñ na ci jafe-jafe yi ak làbbiir bu yaatu boo xam ne bi tiis bi amee ak jafe-jafe yi gis nañu sénégalais yu bëri jóg indi seeni alal indi seeni kattan ñi able seeni kër ñii di toggal di yóbbul sinistré yi ma bëgg nag taamu ci biir ñooñu ñépp ak ñi def téléthon yi ñépp ñi nga xam ne def nañu effort pour que solidarité nationale am ma sant leen gërëm leen bëgg nag taamu ci cant googu xalif général des mourides muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ndax ba mu amee ci taxawaay moo ci jiitu yëkkati alal ju takku lu toll ci milliards ci xaalisu Sénégal lu bare la ne daf koy yokk ci effort yu Sénégal di def ngir ñu indi saafara pour lutter contre les inondations kon ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool di sant itam sénégalais yi nga xam ni feelu nañ ko ñoom it def ci seeni alal def ci seeni lu ne ngir tiis bi mën a woyof ci kaw nit ñi loolu nag dama ne effort yooyu population yi defal seen bopp kenn du ci jiitu gouvernement bi muy nguur gi ndax lii suñu taxawaay ñun mooy d'abord nekkal fi population bi nekkal fi askan wi kon nag fu askan wi amee jafe-jafe lépp lu ñu waroon def walla lu ñu doon def war nañu taxaw jublu ci indi ay saafara yuy faj jafe-jafe yooyu te mbir mi dafa laaj ay koppar yu takku dafa laaj xarala ndax du rekk dem pomper ndox yóbbu bu déwénee mu tawaat ñu defaat la même chose solution yi mu laaj solution yu xarala lay doon maanaam ay programme yu wér yoo xam ne ci wàllu defar ay tuyaux assainissement ak xeet gu demee noonu moom la laaj te alal ji ci war a dem bare na xayma bu jiitu ëpp na téeméer ci ay milliards ci xaalisu CFA ci xayma bu njëkk bi kon loolu moo tax ma ne décidé naa en tant que président de la République pour que état bi jiital loxoom ci liggéey boobu maanaam lépp lu ñu doon def war nañu wàññi dépense yi gën ko jagleel ci jafe-jafe askan wi tey loolu tax ma ni li ci jiitu mooy jamono jii ñu toll war nañu dem ci Sénat muy ñaareelu kuréel gu am solo ci démocratie ak ci réew mi waaye comme war nañu def effort yu rëy ci 2013 ci budget bi jëm ci téeméeri milliards
lépp luy nuroog lu ñu war a mën a wàññi ci doxalinu nguur gi danañ ko def ni ñu ko defee ci gouvernement bi ni ñu ko defee ci yeneen i anam pour que alal jooju ñu def ko ci population bi. moo tax ma ni Sénat lu am solo la waaye dinaa proposer Assemblée nationale ak Sénat bi fi ne proposer majorité bi ak opposition bi projet de loi boo xam ne dina négandi Sénat bi ñu dindi ko xaar ba bés bu jamono gën a neex ñu xool naka lañ koy doxaatal indiwaatee ak si yan anam lay war a nekkaate waaye jamono ji jàpp naa ne alal ji si waroon dem déjà te mu toll si juróom-ñett ba si juróom-ñeenti milliards danañ ko tàmbalee natt bu jëkk si projet évacuation ndox yi nga xam ne déjà gouvernement bi taxawal na ko ak Banque mondiale te ñu war si woo ñëpp waaye nag ndimbal na sa fekk loxol borom. kon loolu dana nekk nag lu tiis ndax dañu dëgmal élection bi le 16 novembre bi septembre la ñu war a def élection des 45 conseillers maanaam membre Sénat bi mu mel noonu lu sotti la ba pare kon nag lii dana indi aussi ay jafe-jafe waaye damay ñaan ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ci politique rawatina sama waa parti sama waa alliance ñi ñu bokkal ñu xam ni sunu engagement ak askan wi mooy fu jafe-jafe askan wi nekk boor boobu la ñuy fekk loolu mooy sunu taxawaay bu jiitu waaye li ci des itam xam nañu ni ñu war a def ba institution yi fi des maanaam ba ci conseil économique et social dinaa ko jox mission yu bees dana laaj kon ñu transformé waat ko pour que mu jël mission yu bees yooyu ndax Sénat amatul ak lu mel nu domaine de l'environnement ak décentralisation mu boole ko ci ay xalaatam donc loolu yëpp maa ngi ñaan daal ñoom ñooñu ñu jàppale ñu ci tiis bi ndax tiis bu amee je crois que li ñu war a def ñun ñëpp mooy ñu loxosaayu taxaw liggéey ba jàll jafe-jafe yi donc dellusiwaat ci situation normale kon dina saisir aussi ñëpp ñi ma ci war a waxtaanal ngir ñu mën ci jàpp waaye lii moom décision la boo xam ne décision président de la république la su loolu weesoo nag maa ngi ñaax gouvernement bi aussi ñu jël nañ sax matuwaay yi war yëpp dëgg yàlla moo tax ma leen di féliciter lancé nañu plan Orsec ministre de l'intérieur moo ko coordonné ubbi nañu école yi ñu ngi xool ay site pour que ñi nga xam ne seeni kër daanu na wala ndox mi nangu na seeni kër ñu wut nañ leen loger mais surtout ñu continuer programme de construction yi nga xam ne amoon na ci plan Jaxaay te ñu leeral ko pour que ay solution durable mën a am ci fii ak ñuy taxawal programme bi ma tuddee programme de gestion des eaux de pluie des eaux pluviales dans la région de Dakar waaye lu ñu war a yaatal la ci yeneen régions yi parce que tey jii mbir mi dafa wër Sénégal li ma bëgg a jeexale nag mooy loolu yépp nag bu ñu ko defee te soppiwuñu jikko yi ci doxalin bi ci ñàkk respecter loi ak si ñàkk am li ñuy wax daal def li yoon santaane maanaam booy tabax am na code de l'urbanisme lu mu wax code de la construction dafa am lu mu wax am na nu bâtiment war a mel am na nu mu war a tëddee loolu nag si fonctionnaire yi lay njëkk a wax ñoom ñoo war a njëkk a saytu liggéey boobu parce que ñooy def autorisation yi loolu il faut que aussi citoyens yi dellu si maanaam effort yu ñu mën di def bu fekkee du ñu respecter loi du ñu def du ñu bàyyi lu ñu tere lu yoon tere kon day mel nu lii yëpp ñu def amul benn njëriñ kon nag effort yi ñu def dañ koy boole ak discipline boole ko ak rigueur boole ko itam ak jikko yoo xam ne daal moo ñuy mën a may ëllëg suñu réew mën a jëm kanam ñi nga xamante ne réew yi ñu jiitu yëpp def nañu ko fi may jeexale nag mooy dañu jàng tey tiis xabaaru tiis bu jógee ci réewu Gambie bu ñuy won ne maanaam gouvernement Gambie dafa maanaam exécuté la justice gambienne dafa exécuté maanaam dañu rey dañu boom ay nit yu ñu fa tëjoon ndax seen réew ñoom dañuy boome dafa am peine de mort loolu gouvernement bu ne am nga sañ-sañu doxal sa réew la fay dox wax ji ñu wax du loolu waaye itam dafa am lu convention internationale yëpp wax
mooy ab gouvernement bu jàppee ressortissant beneen réew mu ne dafa am lu mu fa def ñu jugé ko fa war na informer gouvernement réew ressortissant bi loolu moom c'est le minimum di ko yëgal fu procédure bi toll arrestation instruction procès condamnation ba bu fekkee dañ ko war a exécuter su ko defee ñun bu ñu ko yëgoon tey yëgal ay mbokkam ñu xool ne suñu ambassade mu ngi suivre droit yi nga xamante ne aussi doomu aadama bi am na ko waaye jël lépp làq ko tëju def sa exécution kooku ñaawlu nañ ko alors que démb rek yónnee naa ministre des finances pour mu dem seeti président Gambie toog na ak vice président ak ay ministres yu bare ndeke la ñuy wax yëpp booba décision bi def nañ ko kooku nag Sénégal daf koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem ma koy wax président Gambie li xew neexuñu te warul am diggante Sénégal ak Gambie réew mu ne nag yaa moom sa indépendance bopp du loolu la ñuy wax mais li ñuy wax mooy dëkkandoo bi ni mu mel ak relation yi ni mu mel jëfin ji ñaaw na ci diggante Sénégal ak Gambie kon wax naa nañu woo ambassadeur am ñu notifié ko te mu wax gouvernement bu Gambie ñu wax ñu situation ki nga xam ne mooy Saliou Niang muy 3e sénégalais bu ñu fa condamné à mort ñu xool ci wàllu convention yi li ñu wax lan la réew mën a def ak réewu Gambie te ñu koy continuer di ko solliciter aussi pour mu bàyyi exécution yi ndax am na réew yu ko desee waaye booy xool lu néew la tey ci àdduna bi ay réew yoo xam ne dañuy dogal peine de mort waaye li may wax daal mooy suñu diggante ak Gambie jàmm lañ ci bëgg c'est pas un hasard bi ma nekkee ci bopp réew mi Gambie laa njëkk a dem loolu dafa am signification kon nag loolu waruñ ko yàq ci attitude yu mel ni man sama devoir mooy protéger tous les citoyens sénégalais fu ñu mën di nekk ci àdduna bi te du ma nangu ñuy violer droit sénégalais ak réew mu ko mënti def dana mën ci dégg te Sénégal dana défendre boppam ci loolu kon nag maa ngi ñaan Gambie ñu delloo ci seen xel te xam ne diggante bi jàmm rek moo fi war a dox te am na loo xam ne ñun dootuñu ko nangu pour l'avenir kon nag loolu laa bëggoon wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam